mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk seen xarit imam Cheikh fii ci kër Mbaye Fall seen daare bopp ji ci tafsir ma Doki Ndiaye ak sunu xarit bi nga xam du tay du sonn mbokk yi kii di jël lii may def may liggéey ak moom ci WhatsApp bi ci nu mu tudd YouTube bi bàcc wàcc la tudd mbokk yi nitu yàlla bu seetaan li nga la maa ngi lay ñaan jëlal sa kurus dafal ko am xaw yun dafal ko jëy sun moom bàcc wàcc ndax ku tedd mu tedd ku am kër mu am kër maanaam ku am maison de production mu am ko yàlla yokk parce que li muy def ci islam lu am solo la mbokk yi tey la fan laa ñëw tey dama bëgg ñu waxtaan ci defaru parce que kii defaru mooy ki baaxagul kooko war a defaru te ñun ñëpp dañuy jàpp ne sunu mbaax des na nees di defaroo ba mat yàlla jaam mbokk yi defaru rawatina ci weeru koor bu demee moom nga baax ba faw parce que koor li ko indi mooy nit ki jullit bi nekk authentique fees tel bi anwaaril muqaddasa ba yow tànk boo kawul boppam foo ko laal muy yàlla koor loolu lay dox noo koy amee mbokk yi maa ngi nii di la nettali rek lu daw yaram loo xam ne xëy na yaakaar woon nga sax yàlla du ko def muy Seydina Ali karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu maa zawjati sayyidatuna Fatima alayhi salaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo may Seydina Ali Fatima ci ndigalal buur yàlla ñu départ ci kër gi maa ngi lay wax mbokk yi soo wooree ba ngoon ndogu jafe la bul jàpp ni yàlla dala seetaan ku la gënoon fuuf yàlla seetaan na ko Seydina Ali ngi nii weer da ko daan toog cin du takk këram ba ci wàcc parce que c'est pas évident man nga woor ba ngoon doo am ndogu dana bëri ñoo xam ni danañu war a am ndog seen koor duñ ko dog moo tax mbokk yi képp ku yori million ci banque bii romb ay nit yu dee xiif man de boo dee juree dana ma jaaxal noo yore ay millions yu dul jeex nit ñi di dee wala kaana lekk ñu naanuñu ñu leen di génne toltolaan seen kër yi ndax luyaas ndax fay ndox ndax fay courant yow ngay dajale ay 52 millions ci banque bi 150 millions di war oto yoo xam ne 200 millions 100 millions lay jar man de bu la yàlla yittee la jaaxal na ma mbokk yi Seydina Ali ak Sayyidatuna Fatima ci kër gi dépense amul salaamaaleykum nijaay damay dem marché ba mu ne ko tey dara amul benn fan ñaari fan fukki fan nijaay damay dem marché ba mu ne ko dara amul fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ay doomi tàndama la ñuy fëgg rek ndeysaan ba sànq la ñuy wadd ñu yooyu sàq mi daal di jàll la ndox mbokk yi yaa ngi nii ganaar yaa ngi la wër ndeyjoor ak càmmooñ croissance yaa ngi la wër ndeyjoor ak càmmooñ ndox mu sedd ak basaab ak jus mi ngi lay wër ndeyjoor ak càmmooñ an loo defal yàlla ba am loolu ci gaa yi nga xam ñu ngi ci maqaamam fardu jaamia Seydina Ali bi ko lii de dal boobu mi ngi takk maqaamu ñu tuddee fardu jaamia mooy cër boo xam ne soo ko amee maqaama la boo tibbee suuf wàcc boo ko xoolee mu nekk jamaa wala or wala mu soppeeku li nga bëgg maqaama moom la Seydina Ali bi muy xañ boppam tera nga àddina foofu la taxaw nga xam bu ko neexoon waxuma la lekk waaye këram ay magasinu ceeb ak suukar ak meew ak diwlin lay am waaye mi ngi war gannaaw àddina loolu mooy zuhdu fi dunya wa ma fiha min maladat al jasadiya min maalin wa jaahin wa sultaanin wa ragadil aysh lillahi taala nijaay damay dem marché Seydina Ali ne ko awma ba weer wi kaamile Fatima sol dal yi dem ci xëyru bëri baay bi rasulallah baay àddina métti na mu ne ko lan la mu ne ko baay bi ma joxee Seydina Ali ba léegi kër ga ça va pas lekk sax dañ ko am mbokk yi maa ngi lay wax lu daw yaram loo xam ni boo teewloo rek da nga xam ni ñàkk firiwul sori yàlla ñàkk li mu firi mooy jege yàlla ñàkk gi nga ñàkk néew gi nga ñëw doole muy néew ko doole xëy na yaa ngi ci luyaas léeg-léeg ñu xaw la bund xatal nga am problème déglul yéen ci Muhammad ni Fatima nga ne lan mu ne ko bàyyi doy na waar mu ne ko Fatima soo làqatoo ci gannaaw néeg bi am na fi aw bëy wuñ ma saraxoon xool ko boo mënee yàpp nga yóbbu soo ko mënee def koppar jaay ko nga yóbbu nga jariñoo ko Sayyidatuna Fatima làq ko gis bëy muy dero kese ndax dafa làpp ba jéggi dayoo mu ñëw jooy ne ko bàyyi léegi ma gis mënu ma ko jariñoo mënul xaalis kenn ko jënd mënul yàpp du jariñ kenn sallallahu alayhi wa sallam xol bi daal di sot nag xol bi tooy mbokk yi maa ngi lay jox tàndarma weeru koor sallallahu alayhi wa sallam ne ko tàllal sa loxo ma wax la loo xam ne soo génne fi tàmbali koo wax bala nga àgg sa kër lu yàlla amoon dana ko ubbi ci teraanga dootoo ñàkk dara wàcc tàndarma ma walaay jox gaa yi di macha allah
mu ne ko bàyyi lan laay wax mu ne ko da ngay wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim bàcci bër na ko koy dégg te xamoon ne nii la demee branchement direct la dóoral téeméer bés téeméer ngoon soo amul dépense woomat imam Diop man maa la ko wax bul xëy mukk te dafoo ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim téeméer guddi téeméer ngoon yaay Fatima bi ko sallallahu alayhi wa sallam joxee loolu mu ne tëll ci buntu kër gi Alioune départ na Caaroy di ñëw kër Mbay Fall ndax yëg na ko ma nitu yàlla la ne runkum ak moom ci buntu kër gi ne ko loolu la sa baay wax bu ko def ne ko Fatima fii àddina la dana jonkan léegi ñu tay daal di siggi dem léegi mu jeex boo fi ñaanee yàlla loolu mun a jox dana bari teraanga joo xam dootuñ tal yàlla jaru ko nañ muñ mbokk yi koor a ngoog ak néew doole ci biir koor firiwul ni yàlla dalaa sori dalaa firi dalaa taf ci kanam mbokk yi maa ngi leen di baalu xaq bu baax baax ci seen daare bopp di leen tàggatoo fii beneen yoon ci beneen jataay ak suñu mbokk mu baax mi di bàcc wàcc seen daare bopp di tafsir ma dooki Njaay ci internat la externat la ak yéen itam man ak yéen ci 105.9 kulla yawmin insha allahu taala diggante 10 heures ba midi maa ngi yéen ci rajo bi ñuy wax Mbaaw FM 105.9 ci tafsir alquran ak imam Cheikh salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh